mu ne bala moo ñaan la ko yàlla may ne ko ñaanal li ma la may mu di ko ñaan ngir ndigal ak jaamu yàlla suñ borom suñ Tuubaa dat koy bind daan ne maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaquulu haaka xabla maddiyat ba tey mu waxaat ni duunal makaatibil ibaadaatu maa taxarrubi kullal madaaya jamaa mu ne mbooleem luy lu baax te muy ak jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor la moo xam natt asaka la moo xam aj màkk la waaye sama mbind mii te mooy sama xaside yi moo ko féete kaw fa yàlla sëñ alaaji nag da caa teg wax ju am solo te mooy man nag loolu du ma tee julli du ma tee woor ndax julli ak koor lépp santaane yàlla la te sëñ Tuubaa ba muy wërale ñetti tombam yooyu ni na ngeen fonk julli bu baax na ngeen fonk jàng alxuraan na ngeen fonk liggéey loolu ba mu koy wax ba mu agsee ci julli dana julli ndigal la te jëfe ndigal dana tax a jubóog buur te luy tax a jubóog buur lu mat a def la julli moom day ndigal waaw waaye xëyra moom maanaam fam nekk moom leen da ko faa fekku benn xeetu ibaadaat da ko faa fekku teewul nag léegi ñu koy def ndax ndigal la mu ne yaa man bi jaahi qabilta qalami wa suntani am maradin wa alami sunu borom nangu na samay xalima nga xam ni lépp lu ma bind lu yàlla sunu borom nangu la ba noppi muy way wala muy wesar ba tey daal di wax ni yaa man jaxalta salawaati naamiya anni masaafata suluki taawiya mu ne julli yi may julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam sama borom defal na ma ko mu may taxañal yoonu yàlla taxañ mooy gaawal sunu borom da koo may ay mbindam gaaw lool ci àggale ci yàlla sunu borom ndax lépp nag day xaqul yaqin mooy lu nit ki dund bokkut ak li nga xamante ne ilmul yaqin la ci am nga xamante ne daa yem ci xam ko kase baa mu doon loo xamante ne aynul yaqin la ci am mu doon loo xam ne da cee teg bëtam waaye day doon loo xamante ne nit ki da koy dund fi mu nekk nii ñaari kuy jàng xasida te di ko sellal dana ci amee xeetu xam-xam boo xamante ne kiy dégg xasida kese du ko jàng du ko ci amee ba tey sëñ Tuubaa waxaat ni waliya am daahi jaxalta ka jihaad kulli mujahidin hadayta zakkihaat sëñ Tuubaa nee na mbindam xasidaam yi sunu borom def na ko mu kawee mbooleem jihaad ju fi nit ku baax mësa jihaad sëñ alaaj da caa teg ni loolu mu wax lu rëy la te it mel na ni jihaad yi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da ciy dugaale dana leer xëy na ci kanam wallahu alam wakshif bi xatti maxtafa min alxulum anta alqadiru walkabiru walalim Sëriñ Tuubaa qaadalahu laahu muxtaar lahu nee na mbindam day leeral lu lëndëm ci xam-xam yu bari su ko defee nag suñ alaaji mooy leeral nee na moom fu mu tuddee xam-xam rek mi ngi ci jublu xam yàlla suñu borom li ci jublu waaw ba tey muy waxaat ni wajal kitaabati ya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wasami muy bayit bu siw boo xamante ne mi ngi ci nóoru daari ni liñ koy faral di dégg bëri na lool mu ne defal sama xasida yi mu kawee julli gu ñu nangu ak koor itam loolu it warta jaaxal kenn ba mu wedd loolu ndax julli ak koor yëpp dañuy gis ni sunu borom moo ko digle dara ca teg la'allakum tattaquun waaw dama leen koo digal ndax ngeen bàyyi tere yi naka noonu tanhaanil fahshaa'i wal munkar julli day tere lu bon day dindi ci nit ki ay jikko yu bon def ci moom ay jikko yu baax mu ne yaaman midaadiya jaxalta kalima man maawu xat shahidu min qudama Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na daawam te mooy mbindam mi ngi mel ni dereete ñi dee ci jihaad yi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wallahu a'lam mu ne wajal kitaabati ilayka qaa'ida wajal xayaati linnabiyi faa'ida mu ne sama mbind day wommate jëm ci yàlla sunu borom loolu nag kenn waru koo jéeme si
ndax lu ñuy gis bu wér ci jamono ju nekk wallahu a'lam. mu ne wajal xuruufi muxjizaatin uqirat wa xayra xayraatin la dayka duqirat. nee na samay mbind ci kéemaani yanant bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la bokk, waaye daa yéex a ñëw. loolu nag danañu yee ci lu bari. xam nañu ne alxuraan muxjiza la, naka noonu xaru weer wi ba suñ borom naan wan shaqal xamaru, naka noonu waxu kewal ga ba sëriñ bi naan zabiyun yu kallim. ni yooyu nekkee ay kéemaan, ni la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan gu rëy gu waroon a feeñ ca boobee sunu borom yeexal ko ba ci jamonoy sëriñ Tuubaa xaadaloo law muxtaadoo mu feeñal ko. kon lii ñuy gis murid yi di ko def, di daanu ay jël ak di naan ndox mu tàng, dana firndeel lool waxi sëriñ bi wax ji mu wax ni mbindam muxjiza la. ndax muxjiza xawu day yéeme lool, fi mu ne ku dul ñàng mbindam rek doo mën lool. ba tey mu ne wajal xaraati fi bihi wa xalami xayra ibadatin wa xayra sunan. mu ne mbindam mooy ngën gi jaamu yàlla sunu borom, mooy ngën gi aw yoon jëm ci yàlla sunu borom. ba tey mu waxaat ni wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. nee na mbindam mi ngi mel ni mboolem yeneen fi yëpp alayhimu salaatu wasalaam, ndax yàlla may na ko yoolub yeneen fi yëpp. allahu akbar, alayhimu salaatu wasalaam. mel na ni bayit wi loolu lay tegtale te mooy wajal tawali fi misla murshidi wa barani sàqi waxal di arshidi. ndax ab yenant da lay digal di la tere di la awale ci aw yoon, te Sëñ Tuubaa nee na am mbindam noonu lay def. kon day mel ni mu wax ni wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli, day bayit bi da koy yoreel te mooy wajal tawali fi misla murshidi wa barani sàqi waxal di arshidi, da koy wéral bu wér a wér. ba tey mu ne wajal kitaabati ila llahi ahab min kulli xattin wa ila llahi ahab. nee na mbindam moom la yàlla sunu borom gën a bëgg ci mboolem mbind yi. waaw naka noonu yi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moom la gën a bëgg. waaw su ma jumut sama compte Facebook defoon naa ci tur moom mooy xasida moo gënal yàlla. ba am ku ma ko doon laaj naan ma loolu foo ko teg, say waxi bopp la, say waxi daanu kan la wala ma ne ko loolu waxi sëñ bi la sëñ bi wax. waaw sëñ bi nee na yàlla li ko gënal ci mbind yëpp mooy mbindum Sëñ Tuubaa. waaw xasida moo gënal yàlla.